أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. mbokk mi ndax xam nga xéewal yi nekk ci dundal màggal guddi gi ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam feeñi jamono muy guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko woowe guddi gàmmu. mbokk mi njariñ yi nekk ci màggal ko, njariñ yi nekk ci dundal ko boo ko xamoon moom ngay gën a fonk ci guddi gum mën a doon, ci bés bu mën a doon. di la war a njëkkaleer rek mooy ne moom sallallahu alayhi wa sallam mi ci gane àdduna mooy yërmande mbindeef yépp, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. moom la suñ borom subhanahu wa taala wax. kon moom mooy yërmande yàlla ci mbindeef yi, kon mooy taxa mucc, mooy taxa texe. mbokk yi yàlla na kon ñu sant sun borom subhanahu wa taala waxtu wu ne, rawatina nag ci guddi gi mu wàccee yërmandeem ci nun te mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu nee na mawliduhu muawamu mubarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. ganek àdduna gu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu màgg la, lu fees dell ak barke la ak xorma. mu ne nag képp ku yàlla def nga fekke ko war na la nga màggal ko. li ci nekk nag ci ay njariñ kenn mënta wax lépp, moo tax dañu ciy indi tuuti rekk ci soññi gi ñu ci Cheikhuna al Xadim soññi ñun jullit yépp. nee na taadimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. màggal guddi gàmmu ànd ak sellal ko, maanaam te yàlla rekk tax, defin wa dëppook sunna àndut ak dara lu naqari yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. nee na loola dañuy tabbal àjjana, yokk suñuy xéewal. loolu rekk doyoon na ngir màggal guddi gi, waaye dolli na ca ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtarima wa aazimi. mu ne ku màggal guddi gàmmu defu ko xisaab yowmal qiyaam. xisaab nag bokk yi mooy càmbar li nga nekke woon àdduna, loo ma sa wax ak loo ma sa def, te kuñ ko def nga am gàcc. kon ñu bañ la xisaab rekk doy na ci màggal guddi gi, waaye da ca dolli ne fa man yuazim mawlida xayril baraaya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami. mu ne képp ku màggal guddi gàmmu mel nga ne ko fekke xare badar di xeexal lislaam ba sa bakkan des ca. ana nag daraja ju gën a kawe loolu bokk yi, te màggal guddi gi dala koy may. loolu rekk doyoon na ngir màggal guddi gi, waaye da ca dolli ne fa kullu man anfaqa fii mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. mu ne képp koo xam ne def nga sa alal ci guddi gàmm lu mu néew néew, mu ne donte ab dërëm la, am nga darajey ku teewe xareb Xunayn boole ko muñ coono ya, ak darajey ku teewe xare badar di dimbale ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ba lislaam taxaw. Cheikhuna alxadim nee na fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad wafira bima yudimu albushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaaci al umami. mu ne képp koo xam ne fekke nga guddi gàmmu nga màggal ko, di ci bégale ci séddale ñamu suukar lu mel ne tàngal kafe wala meew di ko joxe, wala ñam wu ñu togg lu mel ne ndawal, yàlla dina la ca fay lu lay bégloo ba faw. te bu yowmal qiyaamee nee na doo dajeeg jenn lor, maanaam doo fa gis lu la naqari. dañu yem foofu rekk ngir bañ a guddal, waaye li ci sëriñ bi indi ci ay njariñ
bari na lool. kon mbokk mi bu la kenn wala lenn tee màggal guddi gi na nga ci góorgóorlu di ci def loo man. yal na nu ko yàlla di man loo te xiirtal nu ci te nangul nu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ya rabbana salli